ku ne xam na ni maam Cheikh moom kenn la woon ci jamono ndax ñaara ngi ñoo xam ne kii koo ci tudd ci réew mi ñëpp xam la ku la musta gis ak ku la musta teg bët buñ nee xam-xam ñu ne Alaaji Sëriñ Sàmbay buñ nee alal ji wërsëgu bari buñ mu doon joxe ci di ko joxe ci réew mi ba ci bitim réew tabax fi ay kër tabax fi ay jàkk tabax fi ay juma fépp fu ñu mos a woote ci réew mi ci lu baax mooy yoonu sëriñ bi mooy ci yeneen kër yi diine yi ñu xam ko fa ñu ne Alaaji Jili Mbay ba am na ñoo xam ne sax bu ñu mos a gis ku ñu daan léegi ne noonu dañ ko naa yow yaay Jili Mbay te kenn mos a gis wala baatam mu wax ci rajo mbaa mu feeñ ci wax ci télévision xanaa télévision joxaal génne ko ci image ba rek waaye musta kàddoom musta jug ci tànk rajo musta jib ci ab télévision kon loolu maam Cheikh ku ne xam na ni kon moom keneen la woon dañuy wax ni am ñu doon wax ni kat moom bu dul woon Sëriñ Tuuba dañuy dee ni moom lay doon Sëriñ Tuuba nag mooy ñëw doon ko wax ni kii rek kenn mënut a nekk ci kanamam wax nañu sax ci waxin xëy na di dox ba dee ni kenn jiitu ko waaye laata yor jot bu gis ab tànk bu jiitu ci kanam mu xam ne kon am na ku ko jëkk a xëy waaw man nag sant naa ci bu baax ndax li ma gisee ak moom sax xëy na bariwul waaye am naa ci loo xam ne lii ba tey fu ma waxee rek nettali ko ndax dama ànd ak Alaaji Ousseynou Diagne Kelle door moom ko taxawoon ak moom loon dem ci këram nga ca pour gi ba fekk mu doon génn am fu muy bëgg a dem daal di génn nuyoo ak moom di ko xamal sax diggante ak moom kero nu nuyoo ndeysaan mu bëgg ca lool xaar gu rëy jox ma waaw kon loolu mooy bi ma ko mujjee gis ci 94 wala 97 yaakaar naa sax 98 balaa at maa jeex ci la nelaw muy waaj a ànd ak sëñ Murtala di dem Gabon ba tax na boobee mooy sa mujjee gisee ak moom xaar na gura ci loxoom jox ma ba tax na bii ma jëkkee gis ñu dégg ñu ko defal bis bu mel nii ca Kër Masaar ma dem fa ba keroog guddi naa fa lool keroog ba may ba njaxilaat dee naa fanaan àll keroog Bakar laa mujj téléphone ni ko ba yowoon ko jël si ma ndax defe naan du ma am oto mbaa naa fanaan àll keroog doom ji ñu naan maam Cheikh doon ab taawam te nelaw daaw jéeg moo nu jiite timis ndeysaan am naa fa sax ay wëlër yoo xam ne keroog la nu mu ci gisee mais daan naa dégg seeni baat ci rajo bi waaye sax mosunoo xamee muy sëñ Babacar Diop mi nga xam ne léegi mooy def disque réalisé bi ci rajo bi te bay jiite jàkk ji ci rajo RTS tey def émission bi ñuy wax Nasiha ci Sénégal léegi dina di bu fa kenn ko dina di jotali xibaar yi wala tàgg yi بالبر والمدد هلا وسهلا وترحيبا بالعدد لا
وزاهدا كل شيطان بما وموقفا لسبب الإحسان بالسفاري وموقفا كل ثاني الذي خبيرا في دار عابدة يا مذهبا مكاني وزائد كل مما نفوز به من جود مؤمن كريم من نافع سيادي يا دار بالكريم بالبيت جادلنا بالليلة الحديثة للمال والأغاني إني أريدك وزاد من مالك الفقار على الهوادي taqoog sëñ Ahmad Saxir di taqoog moom ba mu yàgg waajuram ni ko waaw xanaa yéen moom jàng du jeex nee na sëñ Ahmad Saxir ne ko déedéet jàng du jeex de waaye dama xamal la ni sëñ Sam mii may taqool bi muy ñëw da ab dong la fi waaye fi mu ne nii moo may jàngal fi mu ne nii raw na ma te booba mu nga kokki jaaruwaay yi nga xamante ni moom la jaaruwaay yooyu jaarugu fa. loolu sëñ maam Cheikh mi nga xam ni moo wàcc bu yàggul moo ko nettali yàlla na ko suñu borom dolli tawfiq ak xéewal bu baax a baax a baax. kon loolu li ñu ciy dégg rek mooy sàkku gi barke mooy mu ngay jëfee ndigalal waajuram te Sëriñ Tuubaa wi da cee joxe woon ndigal. walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaa qaa'ida nee na yow mi doon ndaw na nga taqoog jëmm ju jub joo xamante ni taqoo gi ngay taqoo ak moom na wommataale ak njubam ba jox la ko ndax yàlla ak sëriñ bi liñ bëgg ci jaam bi mooy mu jub rek la bëgg ci moom. moo tax mu kon na nga tànn ko jub saa su ne di taqoo ak moom ak di nekk ak moom waaye moo tax waajuram ba mu xamee ni sëñ Ahmad Saxir moom ku juba jub la mu ko ne bu la jàngalee ak bu la jàngalul yëpp na nga taxoo ak moom ndax taxoo gi muy taxoo ak moom bu ko jàngalul dina ko jox ay jikko yu tedd jikko yu sell. bokk na ci ay jikkoom tamit mooy wàcce boppam bu baax ndax wàcce gi boppam mooy li mu daan wax ni aw ma bëkk néeg aw ma secrétaire loolu ku wàcce boppam la bu baax ndax nee na damay ragal ku jóge ci barab bu sori ñëw fi man bëgg masala ñëw ba dem te masala ma mu doon wut amu ko nee na bu boobaakat bu yomal xiyaamee mën naa la yog man te bu la yog man mën na maa yey te bëgguma kenn yey ma ci sunu borom subhanahu wa taala nee na moo tax amul bëkk néeg amul tamit benn secrétaire waaye bokk na ci ay meloom tamit xam-xam bu yaatu ak am mën xëj boo xamante ni da ngay xam ni dafa am stratégie bu mu teg bu muy jàngalee sëriñ bi mu ñëwee nga xam ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa la wax sama jihaad mooy xam-xam ak yar nit ñi dafa am méthode bu mu teg boo xam ne méthode boobu ci lay yeree nga xam ne ku ñëw ci moom méthode bi jiitu mooy di nga jàng moom di nga jàng njàng mi nag léegi dafa fexe ba ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng doon ay ndaw mu wutal leen ay téere yoo xam ne wax na ne ci Masaalikul Jinaan lakinnama kutubuhum li tuuli zahida minha jullu xaazal jili nee na ña fi nekkoon seen téere yi dafa guddoon guddaay boo xamante ni guddaay bi moo tax ñu dëddu téere ya sëñ bi nee na ma jël téere yooyu dal koy gàttal ndax nit ñi temps bu yàgg boo xam ne dañuy liir lu bari taxul ñu am ko loolu ci méthode sëriñ bi la. bi muy taalif tamit ci Jawharu Nafiis wax na ni ñi doon bind doon bind di wesar te wesar yomb la mokkal nee na ma jël yan doon wesar def ko ay way pour mu mën a gën a jàppandi ci dong bi jàng mu mën a jàng tuuti xam lu bari ba pare mokkal ko teg ci. kon loolu bokk na ci méthode sëñ bi ci wàllu xam-xam bu fekkente ne mag ñi la mu leen di tombal ba ku nekk xam
sëñ Saam it daa mel ni bi mu ñëwee am na méthode boo xam ni méthode boobu la doon jàngalee ndax xam nga ni nit ñi noonu ma waxee boo doon xool ñi dégg làkk tubaab ak ñi dégg làkk olof làkk arab ñu néew a néew lañu ci nit ñi te sàkku xam-xam doon lu war talabul ilmi farida moom nag mu ñëw doon mu jaddit boo xam ne war naa yeesalaat xel yi ci jàngal leen ba ci ñi jàng sax am nañu tàyyeel goo xamante ni pour ñu liir ab téere ba mu mat day mel ni sax du leen lu yomb leen ba ci jamono ji ñi envoyé ay audio dañuy faral di wax naan am na ñoo xam ne boo yónnee audio bu gudd sax duñ ko liir ndax dañuy tàyyeel a liir audio bu gudd. kon jamono ji mel noonu nga xam ne nit ñi dañoo tàyyeel ba daanaka gëstu ci xam-xam lu jafe-jafe la moo tax mu amoon yitte nag bi mu amee xam-xam bu yaatu bi mu am ak ñaw gi mu am ba am méthode boo xam ne moom lay jàngalee muy jàngale di tarbiye waaye di ko jaarale ci ay kaset yoo xamante ni mën ngaa tëdd ci sab lal di déglu te loolu lu yomb la ndax liir ab téere ba xam ko déglu ab téere ba xam ko moo gën a yomb. moo tax fi mu ne luwaay yi nga xam ne mooy luwaay réew mi état bi bu yeewu woon day fexe ba ñu def ko ay kaset ñëpp jàng ko kon fi mu ne lu jëm ci wàllu luwaa moom ñëpp koy xam waaye fi mu ne ñi jàng tubaab sax am na luwaa yoo xamante ni boo leen ko waxee lu jëmul ci wàllu diine bari na ñoo xam ne xamuñu ko te diine ji léeg-léeg àtte yi day wuute. loolu nag boo déggee ni nit ñi dañoo tàyyal ak liir lu yàgg mënuñu ko waaye bari ñu mënta liir nga fexe ba yombalal leen ko loolu méthode la boo xamante ni méthode bi mu doon tarbiya la te ci kaw loolu tamit mu oyofoon oyof goo xam ni ku ko mën a woo xaarul ci yow nga jox ko alal waaye ab sarta la lay tegal sarta bi mooy li may wax na nga ko enregistré laajul ko ko fay waaye ku ko defal waxtaan yow na nga fexe ba na nga ko enregistré dal di wax ni jamono mi ngi ñëw kaset yi sëriñu tarbiya lay doon kon gis nga bari na ñoo xamante ni xamuñu ko musuñu koo gis ginnaaw bi mu fi jógee la ñu jaar ci kaset yi di ko déglu ba melo wa ñu am melo woowa moom moo leen ko jox. sëriñ bi nag daa waxoon ne loolu moom mooy melaw gaa yu baax yi oyof ak am xam-xam al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum duuna daawi wa inkaaril maqaamaat nga xam ne bayit boobu yëpp daa mel ne daa feeñ ci dunduk sëñ Saam sëñ bi daa wax ni góor yàlla yi nga xamante ni ñoom la sëñ bi doon wax naan ulayka al qawmu laa yusqaa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadaat góor yàlla yi dañuy fàggul seeni taalibe ak texe saa yu toogee ak yow góor yàlla yooyu bokk ni ci seen màndarga mooy xam-xam ku nekk xam na ni wàll gu ne la peega xam-xam waaye wal xel mu day danuxum lewet tamit ba mën a jëflanteeg ñi nga yilif say taalibe ba mën leen a jëriñ nee na loolu moo doonoon seen jikkoy bopp moo doonoon lewet waaye nee na li ñuy bari xam-xam yëpp ak li ñuy lewet lépp nee na duuna daawi du ñu woote mukk ay cër ci yàlla doon naa ko wax sëñ Saam am na cër yu rëy ci yàlla waaye doo ko fekk benn yoon mu wax ci boppam lu jëm ci yàlla waaye juróom cër bu mag la am waaye li mu koy nettali sax taxul mu bari waaye nee na wa inkaaril maqaamaat yi du ñu woote woo ab cër ci yàlla waaye sax du ñu weddil ko woote woo ab cër ci yàlla ku ne am naa nangam ci yàlla dañuy wax ne yàlla moom inna allaha ala kulli shay'in qadir ndax qudratullahi ak iradatullahi lu ne mën na ko kàttanug yàlla ak coobare yàlla lu ne mën na ko moo tax du ñu weddil kenn cër bu mu am ci yàlla waaye sax ñoom moom seen lu ñu am ay cër it du tax ñu woote ko di wane ni maa man nangam ak nangam. kon loolu liñ ci doon leeral mooy ñëw gi nga xamante ni moom la amee waaye ku bëgg aw yiw la ku bëgg yiw loolu moo tax sëñ Muntaxa seede na bëgg aw yiwam wax ni sëriñ Saam ku bëgg yàlla la ku bëgg sëriñ Tuubaa la ku bëgg maam Seex Mbay la te ne bëgg gi lépp da leen bëgg ngir yàlla rek xam nga bëgg te yàlla tax loolu day lu jafe. nee na tamit ku bëgg diine la ndax daa ñëwoon ngir dundal diine waaye daa ñëwoon tamit ngir defar yar ay nit da ngay gis ni bu dee état bi lu bari mën nañoo defar ay tali mën nañu defar ab dëkk ba mu taaru
njàng mi ñuy wootee éducation lañ ko tuddee waaye xëy na seen ab yar mën naa xaw a des waaye moom yitteem yëpp mooy fexe ba defar ak nit ba nit ko doon nit ku baax moo tax ku bëggoon diine la lool moo tax sëñ Muntaxa wax na ni ku bëgg diine la nee na ku sell la ci zahir waaye ni mu sell ci zahir noonu la baatinam selle mu ni nitug yàlla koo xamante ni ba mu jege rek la wuti ak njub rek moom la doon wut waaye nee na ku bëggoon jàng la tamit nee na bëgg jàng gi tamit ba mu bëggee jàng suñu borom da koo defal xel moo xam ni xët wu mu xool ba xët wa jeex ma mokkal ko loolu sëñ Muntaxa moo ko nettali te nee na nekk naa ak moom te loolu moom mën na koo seede ci moom. nee na koo xamante ni nag da nga am ak ñaw bu baax a baax a baax ba loo xool bu xët wa jeexee nga mokkal ko waaye ni nga koy mokkale noonu tamit nga amaat si yittee bopp waaye neen li doon jëriñu xam-xam njëriñal xam-xam moom du ko dundal ndax boo amee xam-xam ba pare lu tax nga war a am xam-xam mooy fexe ba jëriñoo ko ci sa borom waaye jëriñ ci jaam ñi fexe ne ba jëriñ boppam ci xam-xamam waaye fexe ne ba jëriñ jaam ñi ci xam-xamam. am na ak xasida goo xam ni sëñ Abdou sëñ Saliou Sow def na ko ci xam naa tëb bay di ndax sëñ Fallou mi ngi may soññ wax na ni yow taalibal ilmi laa tarxal ila hindi wala li siinin wala saamin li si sandi nee na yow mi sàkku xam-xam bul dawati mukk di jëm siin di sàkku xam-xam wala ngay dem Inde wala ngay dem saam muy siri jarul nga fay demati in kaana fii baytina saam bay xawaa rotaban wa sudadan wa tuqan jan baaxu kal hindi nee na bu fekkente ni sëñ saam daal mu ngi ci sunu biir jaratul sax dem Inde waaye jaratul dem siin jaratul dem saam ndax sëñ saam bari na xam-xam goo xam ne xam naa xadis ba dàq ko waaye li mu bëgg a wax mooy xam-xam boo xam ne dañ koy wute ci ay barab yi ñu koy wute barab yooyu am na fii te am na ci sëriñ bi mu ni tamit ku dundoon tasawuf la fa xat tasawufa baxdal fiqhi man akasat umurahu xatta sadda lil ulal fardi nee na ku dundoon tasawuf la te tasawuf jooju da ko daan wax comme imam Malik ni mu ko doon waxee wa man tafaqaha bila tasawufin wa man tasawuf bila tafaquhin wasu tafassuxin sarihin faarifi sëñ bi daa wax ni nettali imam Malik wax ni képp koo xam da ngaa dund tasawuf te dundoo fiq nee na yow sindiix ga képp ku dund tasawuf te dundoo fiq sindiix ga mooy koo xam ne da ngay nëbb ak yéefar waaye képp koo xamante ne nag da ngay dund tasawuf bàyyi fiq nee na kooku moom ab faasix la waaye nee na tamit noonu la xam ne nit yàlla yi ñoom ñëpp la xam imaamul Karaxi li al imaamul Junaydi ñoom ñëpp la xam le seen i may kon xam naa damay jeexale ci sëñ maam Cheikh wax na ni mos naa ànd ak moom dem ci taalibe baayam bi mu ñëwee taalibe baayam boobu dafa fekk soxna soo xam ne am na fukki at ak juróom-benn mosul dox waaye taalibe bi da ko ni boo ñaanalee sama doom ji mu dox te xam naa ne mën nga ko boo ko deful moom da nga koo deful rek waaye xam naa ne mën nga ko mu ne andi ma xool ko mu jàpp ñaar loxo ni kii dal da koo dal di xëcc tànk bi dal di tàlli mu xëccaat bi mu ne yéen ngeen may nax rek kii dal jotu ko ni ko jógal mu jóg dem te am na fukki at ak juróom-benn yoo xamante ni musul dox kon kooku ku am ab cër la ci son borom bu baax a baax a baax a baax a baax waaye njàngum alxuraan it sëñ maam Cheikh wax na ni waajuram nettali na ko ni guddi la ëppoon lu muy jàng alxuraan waaye bu daan jàng alxuraan du taal ab làmp La ilaha illallah
لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 أكبر يا جل ساكب الفساد سلسام برنا واجر مدفر لها الله أكبر سمان يلا تمرجلنا سنغنا
صاحب الفساخة سيبين بناي جفرنا أي غور يريرون بنجلي كو تنير إلا جرت وقتان سنسا أي الله يا يقول يا يقول سنسا واي دفر نجلم تتم لبتر سنسا واي دفر نجلم تتم لبتر سنسا واي فوقنا إيراكا Sëriñ Sam Mbaye waaye fàttali waxtu ngir Sëriñ Sam Mbaye Sëriñ Sam waaye dugg na bur Yàlla ngir jëmmi Sëriñ Sam amaana sax gisu ko waay la waay Yàlla ko may ay Sëriñ Sam Mbaye Sëriñ Sam Mbaye ak ne ko ñam naa bu ne ma di la wéy Allahu akbar sant jubal Yàlla ci des moom wàcc na liggéey ba man na wuy dina rabbana Sëriñ Sam Mbaye jërëjëf di julli ci Seydina Muhammad rek wóor alhamdulillah ma sant Yàlla ki di buur di julli ci Seydina Muhammad rek wóor ma delloo di way jàmbaari Seex Bamba jum gërëm ma delloo di way jàmbaari Seex Bamba jum gërëm te seexal ko jox kay may mo raw daa di laqi ndam Sëriñ Sam Mbaye keroog ba mu feeñee ci yoonu Seex Bamba la ko Seex Bamba dal di duy mu feedel la bay rembat di tuuroo ko duy ñoñam Sëriñ Sam Mbaye keroog ba mu feeñee ci yoonu Seex Bamba lañ ko duy mu fees del la bay rembat di tuuroo ko duy ñoñam Sëriñ Sam Mbaye mu dal di delsi danaa daw si leen te duy danaa fuqand ndey ca doy seexal fi gor yu gëm Sëriñ Sam Mbaye mu fees del dal di duy alu xabaan ak lagan Sëriñ Sam Mbaye ku fa fees ndabam nga fees billahi moo di gor Sëriñ Sam Mbaye yor xam-xam bu rëy te rafet yow mi jàngul déglul ba xam kan mooy Sëriñ Sam Mbaye Sëriñ Sam ma yor xam-xam bu rëy te rafet gumba gu déggul jàngul ferul ba tey déglu Sëriñ Sam Mbaye dal di duy ca leer ya ak xam-xam ba ñëw xamle kan mooy Sëriñ Sam Mbaye Sëriñ Sam Mbaye jagleem nga ka Seex Bamba jagle woon
ca xam-xam bu sell ba fu musa toog di woote yow mi jàngul di nga xam kan mooy Serigne Sam Mbaye gumba gu déggul tëxlu jox noppam Serigne Sam Mbaye dal di duy jaleer ya bani gi fu mu toog xamle kan mooy Serigne Sam Mbaye ku sopp Serigne Sam Mbaye mooy faatu dem jannatullahi ku noonu Serigne Sam Mbaye naari jahannama mooy sa dëkkuwaay alhamdulillahi bam ñu defee ñu gëm Serigne Sam Mbaye sopp ko topp ci ay ndigalam moytu ay tereem yow mi jàngul déglul ba xam kan mooy Serigne Sam Mbaye taxawlu naa yàlla na Serigne Touba na defar sunuy mbir zahiran aw baatinan Serigne Sam Mbaye jazaahullahu xayra jazaahu wa alihi wa sahbihi ma'al abraari subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. ñoo xam ni dinañu gën a encouragé bu baax ñu ne dina tax ñu gën ci am cofeel te xam ne bu ñu demee ba nga xamante ni si li ñu doon woote ñu nag sëriñ yi ñoo ko ànd di ko bëggee noonu dina am solo lool ñu gën kaa fonk gën koo sopp gën koo bëgg. at mi njëkk ziar yi bi ma ko waxee dama ko yeex a yëg waaye kon dinaa ànd ak yéen ziar bi keroog laa xam nag sëriñ bi bëgg na Serigne Sam dëgg bii passé bi ñuy demee ziar ko bi ñuy dem yëgal nañ ko waaye xam nga fi mu ne nii yenn jotaay yu mag yu gudd yi ci oto yu mag daanaka du ko man boo defee yooyu yëpp moo tax waaye kon jàpp naa ni ziar yi sax da koy ànd ak ñun dem ziar yi ci Serigne Sam kon kum bëgg la kum sopp la comme ni mu ko waxee nga xam ni moom moo ko waxal boppam indi ab kasetam ab bandam tegal boppam ngeen déglul boppam mu soññ leen ci ñaax leen ci kon ñoo ngi ñaan suñu borom gën nu seen nammatal gën nu ko gën a bëggaloo bu baax a baax a baax comme ni nga xam ne noonu la si Abdoulaye waxee ci bëgg moom dafa am solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nit ñaar dinañ bëggante ba yàlla dugal leen àjjana maanaam sëñ Yaaku Fall day bëgg Serigne Sam rek te yàlla tax ba ëllëg yàlla di koy xool la ni cofeel gi mu amoon Serigne Sam loolu rek moom laa koy dugale àjjana nga xam du xool ci yeneen sax rajulaani tahabba lillahi juróom-ñaar ñi nga xam ni yonent bi neen dinañ leen keral yawma laa zilla illa zilluhu ku bëggante te yàlla rek tax moom ci la bokk kon bëgg nit ku baax moom day dugale àjjana yàlla na si gën a suñu borom gën a sëmbaxtal bu baax a baax a baax a baax leneen li ci topp mu di ay soññee yoo xam ne ak i ñaax ak i ñaanal ak i jaajëfal mbokki taalibe yi daayira yëpp daayira Miftaahu Nasri ñu ngi koy sant bu baax am na ci taxawaay bu rëy di sant tamit daayira Makaarimul Axlaaq bu Serigne Fallou soppee Serigne Fallou ñoom it ñu am ci taxawaay bu rëy dugal ci seen wërsëg bu baax a baax ñoom it ñu ngi leen sant leen jaajëfal bu baax waaye di sant Miftaahul Munaas daara Maam Saliou ak soppee Serigne Saliou fédération ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax di sant tamit daayira Ansaaru Diin mboolem daayira yi nekk si dëkk bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan ñu yàgg ko ànd ak ñoom ay at yu bëree comme ni ko sëriñ bi ñaane yàlla na ko yàlla nangu. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi wa sallama tasliman bismillahi rahmaani rahim wal asri innal insana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaare waat di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax di ñaan suñu kàddu fekk leen si jàmm bu baax a baax a baax waaye di santaat yàlla bu baax si tawfeex ji nga xamante ni defal nañu ko muy bis bii nga xamante ni moom lañ taxaloon Serigne Sam Mbaye muy ku ko mat a taxawee muy koo xamante ni liggéeyal na l'islam waaye liggéeyal na Cheikh Ahmadul Khadim ba jóge fi ndax jamonoom li mu fi nekk lépp nekku fi doon lenn lu dul jàng ak jàngale kon dañuy sant yàlla bu baax waaye di sant Serigne Sam ndax tey jii ñun ñi kuréel gi nga xamante ni ñoo taxawal lii
ñëpp ay tuut tànk lan te mën naa ni kenn fekkantew fekk Serigne Sam jamono kon loolu mooy la mu waxoon rek ni jamono dina ñëw sama kaset yi moo fi nekk sayxu taalim waaye moo fi nekk sayxu tarbiya waaye moo fi nekk sayxu mu raqiya nga xamante ni kon loolu lii da koy firndeel ndax ñun ñi ñëpp di génération bu ndaw bii amul kenn koo xamante ni fekk nga Serigne Sam si jamono waaye ay kasetam si moom ngay déglu ba gindeeku si kon loolu tawfeex la joo xamante ni suñ borom daka defal nga xamante ni dañuy wax ni Serigne Sam missionnaire ndax boo xoolee dañ ni téeméeri at yu nekk mu jaddid day ñëw yeesal te buñ xoolee Serigne Sam mu jaddid la ndax lim fi def néew na koo xamante ni si def na ko fi te it jamono diirub lim fi nekk lépp muy xamle jàng ak jàngale kese la fi nekkoon ba loo ko musaa wax loolu lay wax kon loolu leen si santaat yàlla baax a baax a baax a baax muy di santaat tamit mbokki taalibe yëpp rek ñi nga xamante ne taxawaay bi ni mu rafete ñëpp jullit ñëpp génn ndax amul xaajeeg seen amul murit amul tijaan amul layen amul xaadir ñëpp teew si ñaan gi nga xamoon ne dafa Serigne Sam kon loolu tawfeex la joo xamante ne suñu borom defal na ko ñuy santaat yàlla baax a baax waaye di santaat tamit mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ko taxawee ndax mbir mi macha allah rafet na fépp foo ko jàpp rek romb na foofa kon dañ siy santaat suñu borom waaye di santaat tamit daayir yi nga xamante ni jot nañ fee teew yëpp muy fédération yëpp rek benn bu si nekk ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax moo xam daayira wakaana xakkan moo xam daayira miftaaxul nasri moo xam daayira ansaaru diin ak mbooleem dawaayir yi yëpp yi nga xamante ne ñoo nekk si dëkk bi yëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaye tamit di sant tamit waa diaspora bi suñu mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy bokk nañ si kuréel gu pere nekk diaspora bi kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak mbokki taalibe yëpp rek di santaat tamit sunu sang bi nga xamante ni moo fi Serigne Touba fii si dëkk bi si kën bi ndaw muy Serigne Abdou Aziz Gueye ndax gis nañ taxawaay bi nim nu taxawoo ndax lii day wane ni li ngeen bëgg gënu leen ma kaa bëgg donte ak ay ndaw ngeen waane man day gënu leen ma kaa bëgg ndax ni mu taxawoo si wàccam kaamil bi ba nin ko ñaane lépp mu ngi teew kon loolu ak sant la goo xamante ni ñu ngi ko koy beral di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool suñu borom defal ko wér ak fan gudd lool si barki alxuraan karim di ñaan tamit mbooleem daal daayira yëpp jëwriñ yëpp daayira bu si nekk rek ñu ngi lay sant di sant tamit ñëpp rek bu ñu limee rek mënoonoo juum bi taxawalee daara jay léegi yàgg na mais jëmmi programme bi bii moo nekk 4e édition kon loolu day firndeel ni bi nga ko taxawee léegi kon daanaka day dem si lu mat 7 ans ndax war na kaa mat ndax taxawal nañ daara ji lu yàgg te taxawulun le 14 bi mais le 14 bi bii moo nekk 4e édition kon moom mi nga xamante ni mooy sunu jëwriñ moom leen tabb tekk si kanam ndax mbooloo mooy ñett ñoo gis ñuy dox rek war nañoo tànn koo xamante ni njiit la waaye Souleymane moom lañ tànn mu nekk sunu njiit kon dañuy di ñaan suñu borom mu yàgganoo jiite ñun ñëpp rek mbooleem ku nekk si daara ji rek suñu borom gën laa defal tawfeex ak yokkute ba faw si barki Seexul Xadim waaye si barki jëmm ji nga xamante ni moo waraloon bis bii si barki alxuraan macha allah. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñiy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di HTV ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne.